بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مبكي جلدي مبكي انجلتير soppe sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun wa Ansaruddin Cultural Association nek ci Hackney London ñun ñoy oté wat gudd yonent yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gamu gi nga xamne dañ ko baxo di def at bu jot ci ron képari Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu ki nga xamne moy suñu sëriñ moy suñu wasila ba bëna mom mo ñu tété ci yonent yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxna ci ben woyam ne wa bi anni kam khat khurimtu alladhi zanaw min zikriha bi laylin tawil mune man day amna guddi yo xamne xagn nañ ma banexi nelaw lan mo tax nelaw ma nak lumay di tag yonent yalla muhammad ci guddi go xamne guddi go guddal yonent yalla muhammad mi nga xamne nak mo téré wala nelaw suñu serigne sosu guddem lañu oté wat ñun wa ansaruddin niñ ko faral di defé abdou jot be ren la 15th anniversary ñun ko defé na fiñ ko defé won daw moy oppa 86 oppa 83 oppa Clarkin Road Hackney London E5 ku bëgg xam lu set ci mbir mi fiñ ko défé ak niñ ko teudéré mu nga o passou le mboub téléphone number bi Cheikh dina lañ ko bindal ci souf wala Raki Seka wala man mi di wax ak yeen wala Cheikh Ibrahim Thiam su ko défé ñun ñëpp ñu and bokka magal judd yonent yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamé magal ko fanan ci guddem gisuma ci wañi bu ci yokku tu amul ndax yalla ci bopam mo ñu wax ne so leen bëggee loolen roy yeenent yalla muhammad ak ñu yalla leen jikko yu rafet pour roy ko legi nak mënu lo roy nit te xamulo ko mom la ñu mag nak suñu mag ñu jox ñu opportunity bobu leen tagal ñu yeenent yalla muhammad ci ay khasida bo deme ci imam bu seyru la dore wax na ne laylatul mawlidi be ci guddi nga xamne ci la yeenent yalla muhammad juddu allazi nek na guddi go xamne diine amna ci mbekté kana li diine sururun bi yawmihi wasdihahu ci becc gam ya ak guddé yépp ci la diiné am bekté bo démé ci sayyidi halaji malik waxna né wa mawlidi hubbihi sarafun wa khairun mom tam way nako dem ci maulana sayyid ibrahim yassidi allah ta'ala nu ci téréem bu bag ba ci lamiya nurul basar tagal fa yonenta bi waxna né kayfa mati liman khadimu sarahu jibril lamin tola yali dem ci imam bu séri ñom ñepp borom xam xam yu mag yoyu len sufiyenke yu mag yoyu len tagal nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jara lañu yoon bo xamne fofu lañu wara jaar pour xam ko ndax yalla kuñ la roy lo roy len diw gañ war nga xam diw mom lu dal def pour nga mën ko roy kon ñi ñi jox opportunity bobu len bañ mëna roy yonent yalla muhammad me diko mëna tantal ñu len di gërem te duñ deñ di len ñaanal kon mbokay oté bango ku ko dégg rek moy sa invitation mëna ñu tudde ñep waye ona ñep kep ku ko dégg tamit nga ñu ñaanal ñu tawfiq yalla defal ñu ko ci bës bi li nga xamne wax nañ ko fi tam rafet ci yalla la joggé li nga xamne yaxuna fi man ci man la joggé man jam si nga xamne munuma te bayuma wa zalika ala allahi aziz subhan rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha